wanaa la tam amit li feeg mi ngi amit ba tey may ka nga xamante ne yu taxiru dana laabal janaanaa ab xolam ci lépp lu suñ borom bi subhanahu wa taala gëm lépp luy rasailal qalb janaanaa ab xolam minal xuyóo bi ci ayib nooraa leer wa ridwaan ak ngërëm nit ki li feegit ki nga xamante ni waxtu wu ne mi ngi laabal xolam ci rëy naw jëf njistal yëg sa bopp yooyu yëpp li feeg añaan muy jëfi xol yooyu yi nga xamante ni mooy kiiraay mooy yàq ay jëf di dem ba yàq nit di ay ayib li feeg ki nga xamante ni mi ngi laabal xolam ci yooyu sunu borom faaw muy tàbbal ci xolam leer faaw mu di ko gërëm li feeg looloo ngi amit ngërëm salaatu wasalaam yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yooyu mooy tax nit ki xolam leer man ci nekk bépp xol boo xam ne lu toll ne sarra ci rëy mu ngi ci xol booba leer du ca tàbbi kañaan leer du ca tàbbi njistal leer du ca tàbbi gis sa bopp leer du ca tàbbi bépp xol boo xam ne yooyu daraa ngi ci rek leer du ca tàbbi kii xeex ak loola nag di ko laabal ci xolam ba xelom nekku ca faaw mu am gërëm ak leer loolu nag feeg mu ngi am xéewal ak mucc yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daama tam sax man ka nga xamante ni lam yàlla tafit gëstu lil xalqi ñeel bindee fi yéex wi di làqu solo ak egg lil ilaahil xaqi jëm ci buur dëggu bi muy suñ borom subhanahu wa taala nga xam ne bu ñuy wax buur te muy dëgg yàlla rek ko yàlla li feegi nag ki nga xamante ni sóobu na ci yoonu yàlla ànd ak ku koy tegtal di ko jëmale ci yàlla wala mu jaar ci yoon woo xamante ni mooy yoon wuy mën a amee ngërëmal yàlla te dañuy gudd ba tey ku ko teg ci yoon yàlla kooku li feeg mi ngi am ak egg ci yàlla. muy ka nga xamante ni gëstu du gëstu mukk jëm ci bindee fi li fekk muy am ak egg ci yàlla te loolu képp ku ko def rek ku sóobu ci yoonu yàlla gëstu woo bindee fi xooloo ñu ngi dox xooloo doxuñu xooloo ñu di la tagg xooloo ñu di la ngaañ xooloo ñu la jublu xooloo ñu di la wan gannaaw xooloo ñu di la dog xooloo ñu di la jokk waaye yow yaa nga ca la yàlla gërëm ak lu mën a xew ci jamono bu ne ak saa su ne waxtu ne gëstu woo nit ñi ca la ñu amee wala nañuy xalaate wala nañuy doxee ak la ñuy am ci àdduna tey amagoo ko ndax yoon wi nga nekk ndax yittewoo loolu lépp yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek nga yittewoo li fekk gëstu woo li nga xamante ni li fekk kii ñàkk a gëstu jëm ci nit ñi kii dox jëm ci yàlla li fekk mi ngi ñàkk a gëstu di jëm ci nit ñi di am ak egg ci yàlla salaatu wasalaam yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo bëx du gannaaw ba fa tawxiid lil xismi ni ñeel na ñaari xaaj mun xasimun aji séddale ko fasaara mu mujj tawxiid day ni kon ñaari tawxiid ci képp wax daa ngi topp njàngaleem sëriñ bi ak njàngaleem ñi mu tànqe fa awalun bu njëkk bi takallumun mooy tawxiid boo xam dañ la koy jàngal mooy loo xam ne dañ koy wax nga dégg maanaam dañ koy bind nii wax ko wasaani ñaareel ba taxarufun xamu xol la laa tunkiral bu weddi ba yaa ni sama béral gii ma wax fii nag ndax boo gisee ma ne loolu ci képp koo xam ne yaa ngi tànqe ci sëriñ bi ak ci ko tànqe ci ñi mu tànqe am na ñoo xam ne ñoom jàpp ñu loolu dañoo jàpp ni tawxiid moom benn rek la ñi jàpp ni fi mu ne tawxiid benn tawxiid rek la lii sëriñ bi indi ñoom la ñu mën a indi lépp di ko tegtaloo ba bëgg a weddi lii mu wax sëriñ bi xam na loola boole ci ne xam taxaruf bii waaw takallum mooy xam-xamu tawxiid lu mel ni mawaahibul quddus xam nga yëpp andi nañ ci takallum boo ñëwee ci njëlbeenu tasawudu si xaar daanaka téere yu bari njëlbeen gi loola la see jàngal waaye am na beneen boo xam ne taxarruf la mooy li ñu tudd maarifatu billaahi moo tax ñi ko xam ñu leen di tudde xaarifoona billaahi te yonent bi baat boobu la sukkandiku ne ci hadis wax ni mënu leen maa jaamu te xamu leen ma naka ngeen may jaamoo te fekk xamu leen ma xam leen ma nag njëkk ngeen may jaamoo naka ngeen may jaamoo te fekk xamu leen ma taxarifooni qabla an ta'buduuni taxarif boo xoolee baat bi mi ngi tuggee ci maxrifa waaw ndax mënoon naa tudd foofu taxallum waxu taxallum taxarruf moom la jëfandikoo waaw fa awalun bu njëkk bi waaw mooy takallum bi ci topp mooy taxarruf mu ne la bul weddi sama biral wasaaka boobee muy takallum bii lil xumumi daanaka ñëpp ko mën a jàng téere boo demee ci borom xam-xam mën na la koo tëralal yoon soobu def na ko askanale kamaakaana ni ko mu nekkee saa bii muy taxarruf ilal xusuus jëm ci jagle xadintama askanoona wala nga ne xadintama askanoona ilal xusuus jëm ci jagle bu njëkk bi moom téere foo yóbboo téere boo xamante ni tawhiid lay jàngale mënees na la koo tëral moo tax ñëpp mën nañ caa am accès bii nag moom yàlla moo koy jagleel ay jaam
mën nga ko tuddee xilmu ladunni jaam bu mu ko jaaralee kookee mën na koo jaarale ci jaam yu bari loole mën na nekk ak càllale di law di wéy ci képp ku soob suñu borom wa saahibul humami borom ak matale gi maa mooy la nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamanaa suñuy wax fii ci moom kitaaban ab téere nu simaa bi ko def na ko muy mawaahibul xudus wa huwa moom allazi mooy ba nga xam ne nasaruhu wesaru na ko sànnuusi sibtu rasuli sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga ne sibtu rasuli rabbina al xudusi sëtub ndawal sunu borom la may aji tedd muy sunu borom xudus muy mawaahibul xudus moom la ci jubba wax moom mooy bii nga xamante ni mooy bu matale bi nga xam ne ñëpp mën nañ ko xam mbooloo mépp mën nañ ko xam sala yàlla dool xew salamata musul ko al ilahu buur ba wa radita mu gërëm xale ci moom xanhu ci moom wa radita mu gërëm xanhu moom xale ci moom xadda limif na xadda kulli si xarat limum lépp lu gaar wa radita mu gërëm xale ci moom xanhu wadis ko xadda kulli xaratin limum lépp lu gaar yàlla suñu borom def ci moom ngërëmam ak leeram amal la si naal la nga xam ne xawaa làq na xusoosa ak jagle foofu moom maa mooy la nga xam ne naati danañ dëkk bii ci moom ay dan ba tey xonaa fii muntasima mu du luñ way li nga xamante ni nag dafa làq ak jagle moom la bëgg a indi fii muy luñu way wajatuwoo fekkoon naa ko nag xat sànna fa taalif na axbaaru fóore ya fii ci moom dafa tira ay téere yu bare laxaa ñeel na ko moom téere yooyee asraaru ay secret muy ay mbóot ka cheikhina ni ko sunu sëriñ al mujaddid aji yeesal ji xasaali taalif na téere bi mën ngaa wax Ihya Ulumuddin Majmuhu Rasail Bidayatul Hidaya téere yu bari imaam xasaali taalif na ko boo demee ci téere yooyu di ko liir da nga gis ne sëriñ bi foofu la doon tànqe lu bari boo ibnu xata illaahi ak ibnu xata illaahi silmahaali kay borom kawe ibnu xata illaahi moom it moo def xekkam téere bu ñu xekkam moom téere bu am njariñ la waaye ma la wax rek yëpp Ihya Ulumuddin fi ne ñeenti musad la ñeenti xaaj la yoo xam ne fii boo ci doon tàmbali di liir benn mën nga cee def ay weer man mi liir naa ñeenti yëpp waaye mën nga caa def ay weeri xekkam it téere bu mag la moom itam wa cheikhina ak sunu sëriñ kunti sil anwaari kay ba kunti ko ju kunti sil anwaari kay boroomu leer xaw si la war a xeetli ko waa ko nu minde bi xut bi raxa kuuru gënn ga almuxtaari kadi kon tànn loolu lépp ba tey kilifa la xut bi raxa mooy kuuru gënn ga maanaam ca dayo bi ñu àgg ci sunu borom rek moo tax ñu wax xut bi raxa maanaam mooy ko xam daanaka lépp lu am solo rek ma ngi ca kawam tiim na ko muy si Cheikh Sidi Moxtaar Kunti mag la wa cheikhina ak sunu sëriñ al xalifati xalifa al muabbadi kadikun al muayyadi kadikun dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil wala tukkee ci borom mbindeef yi muhammadin muhammad wa cheikhina ak sunu sëriñ al mufassiri kay kadib tafsir kat al mufassir al quran kay aji firi al quran muy tafsir al quran muhammadin muhammad mansubi kadikun askana li daymaan ñeen daymaan waxee ak ñeneen ñu dul ñoom nag minal masaayixil xisaam ci sëriñ yu màgg yi jama xanaa yàlla mboole nu allah yàlla bii ñoom yowmal xiyaama ëllëg yowmal xiyaama nga xam ne téere yooyu mu wax yëpp ñoom ñëpp ñooñu mu tudd ñëpp ak ñu mu tuddut sax jël na ci seeni téere andi ko ci masaalik mooy li ma waxoon rek day yuqub dafa dajale téere yu bare bari la ci am gi ëpp solo mu def ko fii laakin maa waaye kutubuhum seeni téere li tooli ngir ak gudd zahida dëddu na fii haaj moom julla xaasa jili li ëpp ci jila maas waaye nag ñoom seeni téere gudd gim gudd mooy li ma la doon wax léegi tax na li ëpp ci maas gi toppuñu ko dëddu nañ fi ne téere yu bari nañ boo leen ko mën nañoo jàng ba sori waaye boo leen ko doon laaj sax duñ xam jëmmi téere yooyu gis nga it dana la jàngal it fi ne daanaka boo xoolee ñim tudd ñëpp kenn ko te gis nga wàcce waay ba mu koy jox kum ciy tuddaat it noonu la lay def faxtatu tànn naa sastihaanati di borom dimbali ko bil waali ca kilifa ga nasmal la si way la nga xam ne nasaroo wesaroon na ko yeddaal yi li jam xi ngir boole jame xamaa mbooleem la nga xamante ni li salaf ñeel na way dawlu yu baax yi bi kaw ni ci nekkam xaatimata tasawuf yi di xaatimata tasawuf moo téere bi nga xaatimata tasawuf ak téere la yeddaal yi moo ko taalif nga xam ne boobu moom ci la gën a jël ndax moom daanaka dafa dajale ñi ko njëkkoon ñëpp ci gaa yu baax yi
téere yi ñu defoon moom mu jëlaat ko seetaat ci téere boobee la ci ëpp solo mu defaat ko ci masal fa jooti di gannaaw fii coom bi kitaabin ci téere xawaa làq na si fa aman saafara ka nga xam ne asxama ràggal na xaggu ak xolam xawaa bànneex muy téere boo xam ni indi naa ko muy làq nag saafara képp koo xamante ni bànneex tax na sa xol ràgg def ci kiiraay sa digganteeg sa borom nga nekk ci di dund bànneex ak bakkan ba yëgatoo dara ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala nga xam ne bànneexu leer ak sunu borom ci ki koy tudd ci ki koy jaamu kii nekk ci ndigalam dem ba sunu borom gënal la lépp wala nga ni dem ba ëllëg gënal la lépp ba àgg ci suñu borom gënal la lépp kon ki nga xamante ni aggu bakkan tere na ko yegg foofu wala bànneex ba xolam ràgg tër bu jàngee téere bii loola dana saafara ràgg jooju ne ci xolam muy ràggi ñàkk jublu suñu borom ràggi ñàkk na ci li yàlla digle ràggi gënal adduna ci àllaaxira yooyu yëpp su jàngee téere bi te settantal ko dana tax yàlla gënal ko lépp dana tax ëllëg gënal ko tey dana tax liy jeex lii des gënal ko muy ëllëg yoomal xiyaam nasman mu di way yarum mu boog dana yëwénal xaala kulli mubtadi mbirum képp kuy aji tàmbali muy kuy dóora sóobu ci yoonu yàlla waxaale muntahi ak mbirum képp koo xam ne dem na ba àgg ca daytal ba sax su ko jàngee dana ko jariñ isaalam yax sudi ndéem nekkul nag ku kañaan xam nga ku kañaan ki lay laabiire ngir yàlla dangay dem ba defe ne li nga yor doy na sëkk fekk déedéet yàlla foo xëyee mën nga caa am ak dolleeku bu dee yaa ngi seetant tey bàyyi xel mooy tax mu ni nekk na mbiram moo xam ne képp ku bëgg a jóg suubu ci yoonu yàlla dana la jariñ ki suubu ba àgg it dana ko jariñ su fekkee añaanut isal xasoodi ngir añaan lay sa santifaayi dir muy boromul jariñu bi fàddali man ci ngëneelal ka nga xam ne xaasara jamononte naag moom bi tibaaxi ci topp ndax ki añaan moom du jariñu mukk ci ngëneelal ki jamononte ak moom ci war koo topp ba mën a jariñu ci moom ndax añaane gam koy añaane mooy tax dana ko réye topp dana ko soxore topp waxuma la sax mu di ko topp moom waaye ña topp ka yàlla def ci moom ngëneel sax bu leen mënee dëpp ci waxam wala ci jëfam wala ci meloom ak a yàq su boobaa sax daf koy def mooy tax ki kañaan moom du jariñu mukk ca ngëneelu kam jamonoonteel dana àgg ci sax fii ne nit ki waxuma la sax ci wàllu yàlla waaye ci wàllu adduna rek nit dana ci àgg foo xamante ni tey moo xam sa mbokkum deret la moo xam sa mbokkum dëkkandoo la moo xam sa mbokkum kër la moo xam mbokkum palaat la wala mbokkum leneen la añaan gum lay añaanal sax dana tax yoon mu mën a jaar ba jariñu ci njariñ li la yàlla defal sax muy njariñ lu teew loolu adduna sax waxuma la loolu baatin sax wala secret yi ci yàlla nga xam ne boo doxee jëm ca ànd ak ka ko yàlla def boo ko añaani firi sa xol nangu koo topp da nga ca jariñu waaye kii amee wàllu adduna sax ci wàllu googu sax ki ko añaane ñaari sax du ca jariñu moo xam mbokkum deret la wala mbokkum leneen la du ca mën a jariñu mukk ndax añaan nga mooy tax su ko defee nag añaan googu mu ko añaane dana ko xañ yu baree bari ca moom ba tax day defee ni sax kooka la fekk déedéet jàngoroy kañaanam ji moo ko xañ loola lépp walaay suruxoo du ko bégloo ma dal asmaani diirub jamono si waa xalaaki yi lu dut ak alkandem bi laa tabaan ci lu du yeexe ndax añaankat moom fii nag ka yàlla def ci moom lu baax def ci moom tawfiq def ci moom ak yokkuteg zahir ak goog batin def ci moom dolliku ci sa digganteeg sa borom ki ko añaane moom dara du ko bégloo diirub jamono lu dul kooko tuskare rek ci tuskare gu gaaw sax nga xam ne du doon sax xaaral ba suba ba tey nit ki ni ngay añaane kooku ci ki àgg ci wàllu yàlla googu it ki am ci adduna wala yàlla dimbali ko taw feexal ko ay xéewal ak i njariñ ci adduna it ki añaane kooku it toujours boo sañoon la nga ko añaane da ngay bëgg loola deñ fa saasa du xaar sax suba boo amoon mbubb mu baax boo amoon oto bu baax boo amoon kër gu baax boo amoon place bu baax boo amoon leneen ci ay njariñ ki añaan ma waxtu day bëgg loola daal di deñ fa saasa kon kooka xam nga ne njariñ ca loola du ko mën a def mukk te loole nag du tax suñ borom def ko ndax keroog lay gën a am coono ak jafañ-jafañ ndax dañoo wax ne moom ñaari ñi moom lu lal neex wala nelaw neex duñ ca jariñu moom mooy bañ lu yàlla def ak kañaan loolu lépp ci xeeti bañ lu yàlla def rek bañ ko yàlla yëkkati ak kañaane sa mbokkum jullit nit ñi ko yàlla def ñu wax yoo xam ne xeeti kañaan la rek day ñaar yoo xam ne daanaka ñoo bokk